yéen bokk jullit yëpp ñun bokk taalibe yëpp maa ngi leen nuyu ci jiital nuyoo bi Serigne Sidi Muxtaar xalif général di Murit di nuyu sama kilifa Serigne Abou moom Serigne Fallou ak ñun taalibe yëpp El Hadj Modou gi li nga ko waxee rek moo di màggalu Cheikh Abdoul Khadir ku ne xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Cheikh Abdoul Khadir ñoo bokk lépp ñoo bokk sëñ Khadim Moustapha bokk sëñ Bousso be soxna Maama Bousso ak soxna Aminata Bousso ñoo bokk benn waajur kon loolu bokk gu yàgg la bis màggalu Cheikh Abdoul Khadir nag dañ ko jàpp ni màggalu Kazu Rajab rek bis bii Cheikh Mouhamadoul Fadal gane àdduna moom itam bis bii la gane àdduna moom Cheikh Abdoul Khadir muy ñaari bis yoo xam benn bis la ma ñëw nag di siyaara si njabootu Cheikh Abdoul Khadir yëpp tàmbalee ko Serigne Cheikh ak Serigne Mamadou Moustapha ak Serigne Sidi mi yor baatu kër gi waaye ñëw nag sama rakk sama xarit Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir ndax moom kenn la ci man suñu lépp benn la bu ñëwee ci màggal gi Kazu Rajab moom it day ñëw yàlla dafa ba ngoon mu dar faa jóge bu suwaa bu ñu xëyee bu ñu def cérémonie bu ñu ñëwaat kon loolu diggante bu yàgg la maa ngi ñaan suñu borom nag ci dara Xadim Moustapha sallallahu alayhi wa sallam diggante bi gën a yàgg nañ ko baaxoo defee rek moo tax ñu fii gannaaw nag dañoo wax ni dañoo soppi màggal gi ren ndax bu ñu màggalee ba suba si lañu def cérémonie bi incha allah bu ñu yendoo ba ngoon ñu yeewu ko bu subaa ñu ñëw ci daje cérémonie officielle bi loolu daal mooy kàddu yi di ñaan suñu borom nag mu defal nu fekkwaat ko ay ati at ci at mu dikk dàq man weesu ci daje jeeg ngërëmul Cheikh Abdoul Khadir muy borom bés bi loolu daal waaw loolu sax moom itam doon incha allah dama xalaatoon ni bu subaa bu ñu def cérémonie bi ma def rek ñu def ay jàngu fukki Ixlaas ak benn ak salaatu ala nabi jox ko gis suñu borom dolli ay leeram foofee mu jëm ca barsàqu Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaan rek suñu borom def ñu teewaat ko ay ati at ci at bu dikk dàq man weesu suñu borom def nawet bi itam ñu ngi sori lool waaye nag suñu borom defal na ndoxum jàmm moo xam ne rek lépp day sotti jàmm ak salaam te ñu muurloo ko te bu mu doon mukk suñ mujj nawet na bokk ci seen njëlbeen nawet ndax réew mi bu amee ndox mu baax nawet bi baax rek lépp doolee baax yàlla na ko su borom def jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah